jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes toujours mbégte lay nekk ci ñun ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy information actualité waaye mën nañ ne ba tey actualité oblige ndax ni ki démb lañ doon bëree combat bi nga xamante ni àdduna wërngal këpp doona ko doon xaar diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom moo nekkoon Sa Thiès yàlla def na jàmm def na ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès nekk le nouveau roi des arènes encore une fois ñu koy félicité bu baax a baax di ko ñaanal couronne bi yàlla na ko jik mais aussi di encouragé ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo ndax il n'a pas démérité def na lépp li nga xamante ni moom la ko doon xaaree joxoon na cër bés bi entraîné na lépp loo xamante ni rek làmb ji da ko doon laaj waaw dara manqué wul ci côté kon dañu koy encouragé di ko wax ni beneen yoon yàlla na ko suñu boroom may li nga xamante ni moom moo di victoire waaye kii nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo dootuñu leen ko présenté Pawlish ndax toujours bu actualité amee rek day ñëw wax ñu ci xalaatam wax ñu ci gis-gisam doonu koy bàyyi mu nuyoo puisque démb sax mi ngi woon foofu nga xamante ne moom mooy ca stade ak li nga xamante ni mi ngi ko doon wax bien avant combat bi après yooyu yëpp nañ ci développé Lich charti nañ salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu nuyu yéen ñëpp ku nekk sa tur sa sant yaa ngi ci jàmm waaw maa ngi sant yàlla alhamdulilahi rabil alamin di nuyu ñëpp di nuyu nag suñu jiitu réew mi président Diomaye sa 4 avril bi yaa nekk 4 avril bi yi gën a rëy sa 4 avril bi ci darajaay Seydina Muhammad di jàll message premier ministre yaa ne yàlla boole mu Ousmane Sonko réew mi am jàmm Sénégal am jàmm dëkk bi am jàmm parce que réew yi la koy jàmmal boo amee jàmm pour ñu am jàmm ci yéen jàmm ci yéen lay jugee yaa ne yàlla may jàmm yaa ne yàlla suturaal 4 avril bi dafa neex 4 avril bi dafa yéen da ngeen a innové képp kuy nit rek jàpp nga ne ka benn 4 avril moo am ci àddina muy bu Sénégal parce que neex na am na mbégte am na jàmm défilé ngeen sañse ngeen Diomaye mën a solul Diomaye mën a solul nag laa ilaha illallah dama Diomaye dafa sañse normal doxaay président siggi xool ca kaw ba ñëwee tàll mu dox nga xam ne ak laay xaay tey dëgg sidditu loxo yi Diomaye gën a jantal siggi xool ca kanam policiers yi dal ko mbii bi dal ko pépé mu dox dal ji jëm Sonko ñëw xam ne moom fa la jantal dëppee fa la jantal wàññeekoo fa la jantal rombee fa la jantal commencé moom dafa téye jantal lekk jantal jogonoo jantal xëddee jantal bokk sëlmoo jantal sol jantal muy bu ñu amee tamit ku mel noonu muy Ousmane Sonko ko gën a jàpp gën koo jox lim moom gën koo taxaw gën koo cëral gën koo dëggal gën koo xam ni yàlla moo ko def lii mu am bu la yàlla defee nii nga am àdduna bu àdduna doon tukki nit mënu ci dara parce que yàlla la jiital bu ko yàlla jiitalee nañ ànd ak moom jiital ko parce que suñu borom moo ko jiital ñu ànd muy ñaari xale xanaa xam nga président xale c'est rare te ñu doon ko am ci ab réew Diomaye ba mu doxee barke Seydina Muhammad da ngay foog ni lu yàlla sànni rek la mu dox jiital loos wi Diomaye leen nañ jëbi mën nga cee seetu ba ñëwee tàll mu dox nga xam ne président yi dox police bu du gestu ku dey du def adde yi te xool kanamam mbii bi jàpp ko fas yi jàpp ko mu caka di nga xam ne kii kilifa la yàlla nag mooy jiital kilifa Sonko ñëw féere ko fële nga xam ne moom jantal da koy reere di ko xëddee di ko añee moom xaw ma lan lu ko yàlla mayul moom waaye du jantal kon ñaari bu ñu amee ñaari nit ñu mel noonu yal na yàlla suturaal yal na yàlla bàyyi ci darajaay Seydina Muhammad bu réew du am jàmm waaye ñu soxla ñu xaay jàmm lañ soxla xanaa xam ab réew jàmm gën xaalis na am leen xaay te amoon jàmm xoola Iran ñëpp am na xaaj te amuñ jàmm xool fi pétrole jóge am na jaay amul xaaj mais bu jàmm amee rek xaaj day am parce que bu jàmm amee nit da ngay mën a wut xaaj mën a dugg ci dëkk pour xaaj waaye boo nekkee ci firnde kenn amul fiitu génn xaalis parce que da ngay ragal ñun jàmm li bëgguñu leen caat na mu jàmm bu jàmm amee dëkk bi day naat xoolal dëkk bi dafa lundi kon dimanche mardi kon dimanche alxames kon dimanche parce que dafa dem ba triste boobu yéen a koy génne suñu xel yi yéen a koy génn réew mi am jàmm àdduna am jàmm soxla ñu xaalis ñun soxla ñu xaalis parce que ñàkk yàllaa koy def ci doomu aadama nit bu ñàkkee ñàkk nga mais ñun jàmm lañ soxla ci àdduna yéen a ñuy may jàmm dëkk bi jàmm 4 avril bi yàlla na nekk 4 avril bi gën a nekk seen 4 avril yàlla na am jàmm ngeen boo dee amee jàmm soxla ñu xaalis nan am jàmm rek réew mi am jàmm bu Diomaye jaaree ne Sonko jaar ni ñu nekk waxtaan kafa kottante football jàpp seen njàmbur ñiy def rugby wala ñu leen nañ def lépp mais am leen jàmm rek réew mi am jàmm ci dara ci ndax yéen ñi nekk ci état bi président policier gendarme alkaati militaire yal na leen yàlla may jàmm ci darajaay Seydina Muhammad loolu laa leen ñaanal réew mi am jàmm boo amee jàmm dëkk bi am jàmm dëkk jàmm ko laat dëkk bi nga xam ne Cheikhul Khadim fi la tëdd
Limaamu Laay fi la tëdd Mamadou Abdou Aziz fi la tëdd si Kunta Ndiassane waa kër Cheikh Saad Bou fi lañ dëkk kon nag xam lu ko fi ay xale ngeen fi jàmm amee bu leen fi génne jàmm bàyyi leen fi jàmm ba jàmm jooju moo na mën a fii guerre du fi am tàkk-tàkk du fi am dara du fi am kon jàmm fi ramp yal na ne yàlla may jàmm pour yu am jàmm ci darajaay Seydina Muhammad yàlla dëkk fi am jàmm. mu nekk benn message bu fort boo xam ne wax na ko ci 4 avril bi encore une fois ñuy remercier tamit waa Thiès rawatina suñu fi kër gi nga xamante ne moom la ñu daloon ndax tamit dara manqué wu ko woon suñu tuddee suñu mama Mariam Ba rek tudd nañu kër gi yëpp ñoom Aïssatou ñëpp ndax bi ñu fa demee teeru nañu teral nañu meloon na ni ko ñu ngi woon suñu kër kon ñu ngi leen di jaajëfal ci berne yi nga xamante ni defaloon ngeen ñu ko waaw ñu ñëw nag ci actualité bi muy làmb yi nga xamante ni ñi ki démb dañu ko doon dund diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne moom moo nekk Sa Thiès wax nañu ko léegi suñu njëlbee di wax encore une fois ñuy féliciter Sa Thiès di encourager Modou Lo acca li yow mani ba xam Modou Lo daanu ni ki démb bett na loolu bett ku xam làmb daanu Modou Lo warula bett démb ku xam làmb nekk ci làmb nag di xanaa xamoo seetaan làmb te ne seetaan làmb nga foog ne bokk ci làmb bokk ni day nekk këram xam li nekk ci làmb te ba dafa dund làmb dafa xam làmb ni da ngay ñëw làmb sax te xamul nekk ci làmb Modou Lo daanoom képp kuy nit rek te bëgg làmb war ngaa xam ne Modou démb day daanu du bisu ndam kii mu bëreel xale la bu soxla roi seen kër miin roi mu dégg roi xam ni roi di saf fii jamono tool roi boo ko amee am nga xaalis parce que lépp dañ lay fay ci publicité bu jaral ko loo xam ne jaralu ko Modou Lo mu nekk xale bu nekk ci digg ndëndam nekk ci am kattan am doole gëm na ni bu làmb ji di nekkoon 60 làmb moom day daan Modou Lo fi mu ko teg nag dafa am 5 yu mu ko teg benn bi daa am doole am na fit mën na bëri bu ko jàppee làmb ji day jeex ak kenn faralul Modou ci làmb ji démb mu juróom yooyu kenn ñi ci maandu ñett la wala ñeent police yi seen yoon nekkul ci làmb ñi yor chiffre yi naan pi non pi ñu naan pi ñooy nekkoon ci làmb démb sol lu maroon yi seen yoon nekkul ci làmb ak militaire yi ak jeunes yi ñoom laa xam ne ci làmb ci doonoo maandu parce que li leen indi mooy liggéey amul kenn ku nekk ci entourage u làmb bëgg Modou jël courant bi démb danoo bëgg lu du Modou daanu démb làmb nag dafa am na mu bàkkoo Yékini Balla Gaye la ma jox ba làmb ji ba Yékini téewee ne kenn du ko daan yàlla rek la yaakaar waa làmb nag jóg ne ko kii moom yàlla yaakaar kaay ñu xool na nga xam ne yàlla li mu mayul ba tey ma nga fa ñu xool waa làmb xool li làmb mel xool waa làmb bëgguñu ko yàgg ci dara te kuréel kenn du ko ñu baal ci àddina benn mbër ko mës a def ci àddina muy suñu mbëri yu yàgg yoo nga xam ne ci suuf la doon bëri doo tàppe nga daanu doo tàppe nga daanu nekk la woon dóorante normal mooy bëri yàgg yooyu jàppante boo kenn jàppee nga màtt ko bu daanu bëri yooyu la mais ci jamono ji ne amul benn mbër ci àddina buy bàyyee courant parce que nit ñoom bëgguñu nit ku bàyyee courant ci làmb loolu defetul làmb la te loolu moo nekkoon ndeñu làmb loolu moo nekkoon fubu làmb parce que ni làmb bàkkoo la moo du démb bu doon piil day ñàkk bu doon piiloo faas démb